jële nañ ci ibnu maymuna mu wax ni jële na ci xasan ibnu ali mu jële ci abi bakar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd balxiis fa moom buurub saba boobu yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam. loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee balxiis fa moom. balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne jële nañ ci ibnu maymuna mu wax ni jële na ci xasan ibnu ali mu jële ci abi bakar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd balxiis fa moom buurub saba boobu yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam. loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee balxiis fa moom. balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne